La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hatta yarda. Walahul hamdu idza radiya walahul hamdu ba'da rida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil khalqillah Sayyidina Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ñu ngi nuyu mbokk yépp yu ñuy seetaan te di baalu àq te di leen ndokkeelaat ci shahru ramadanil mubarak allazi awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Ñu ngi bon ndokkeelaat ñépp shahru ramadan mi nga xamanteni shahrul maghfira la ak ghufran. Yal na ko yàlla delloosi ci suñu kaw ay yoon ñu fekk ko yoon yàlla jéggal ñu bàkkaar yi dindi tiis yi saafara jàngoro yi nag baax a baax. Gannaaw loolu tey dañu bëggoon a waxtaan ci ghazwatu Badr. Yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay combat yu bari ay xeex yu bari yoo xamante ni fekke na ko mais participé na ci. am na yoo xamante ni fekke na ko waaye participé wu ci. ñu bëgg a waxtaan ci ghazwatu Badr ndax alaaqa bi mu am liaison bi mu am ak shahru ramadanil mubarak. ñoom ñaar dañoo am lu leen lié ndax ghazwatu Badr mu ngi am ci biir weeru koor la am kon loolu tey dinañ ci jàngee lu bare. ghazwatu Badr muy jihaad ci yoonu yàlla ak li ci yàlla digaate yépp ci jihaad muy xeex yor sa jaasi bàyyi sa kër bàyyi sa njaboot pour kaweel kalimatullah muy la ilaha illallah muhammadu rasulullah. li ci yàlla digle yépp waaye coono yi ci nekk yépp metti di ci nekk yépp mu dajeek muy fukki fan ak juróom ñett am ñu wax ne ak juróom ñaar ci biir weeru koor. kon tey am na lu bari yoo xamante ni dinañ ko ci mën a jàngate. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla di yónni Màkka dafa fekk nag Màkka fees ay xërëm la ñuy jaamu. ci biir kaaba gi rek ñu ngi wax naan amoon na nangami xërëm di joxe ay lim yu mag ci ay xërëm yu nekkoon ci biir kaaba gi. bokkul ak nag ku nekk xërëm bi nga yoroon ci sa kër. bokkul nag xërëm bi nga yor booy tukki waaye bokkul xërëm bi ngay jaamu boo tiitee bokkul ak xërëm bi ngay jaamu boo feebaree bokkul ak xërëm bi nga xamante ne danga koy jaamu bu dee dangaa bëgg mu taw bokkul ak xërëm booy jaamu booy xare ji bëgg a gañe. kon muy ay jaam yàlla yu bare bal sax benn nit ku nekk amoon nga ay yàlla yu bare boo xamante ne danga koy jaamu ci ay période wala nga koy jaamu ci ay circonstance yoo xamante ni mooy am ci dundu nit ki. bi yàlla di yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Màkka noonu la meloon Màkka noonu la lëndamee woon Màkka noonu la baree woon ak tooñ ak fépp ci àdduna bi yàlla yónni ko. bi mu ko yónnee mu def 3 at yoo xamante ne daawa sirri la danaan woote ci suuf ndànk la daan woote. yàlla daf ko wax ni ko woowal say famille rek mooy ashiratakal aqrabin ñi nga xamante ni say famille lañ ñi nga xam ni ñoo la jege say xarit waxal ak ñoom woo leen wax leen message bi. yonent bi di leen gis par kenn di leen woo par famille di leen wax li nga xamante ni yàlla moo ko koy yónni mooy at tawhid wa tarku shirk. kennal yàlla rek moom kese mooy yeyoo kenn te bàyyi bokkaale gi ñu ko doon bokkaale bu dee xërëm bu dee safara ndax am na ñu ko doon bokkaale safara ak lu mënti doon dañ koy bàyyi jaamu yàlla rek. bi yonent bi defee noonu alayhi salaatu wasalaam am na loo xam ne dérangé woon na waa Màkka ndax nit moo mel noonu lépp loo xamante ni dafa bees ci say bët rek
réaction bu njëkk bi nga ci am danga koy noonu loolu nit ñoom moo mel noonu lépp loo xamante ni dafa bees ci say bët wala lépp loo xamante ni dafa ñëw ci sa dund du lu bees bëgg ko changer radicalement première réaction bi ñu am loolu moom histoire ñu ko jàngal première réaction rek mooy gars yi dañuy révolter contre moom parce que xërëm yi nga xamante ni dañoo fekk seeni maam seeni baay di ko jaamu tey Muhammad ci sa ñoom la juddoo alayhi salaatu wasalaam ci seen biir la juddoo ñoo ko ngénte ñoo ko tette ñoo ko jàngal ñoo ko defal lépp tey bu ñëwee ni yàlla moo ma yónni nee na ngeen bàyyi jaamu xërëm yi ngeen di jaamu yépp ñu jaamu ko moom benn buur allahu wahidul ahad loolu nag day andi ay tension day causer ay tension yoo xamante ni tension yooyu continué na 13 ans ci biir Makka yonent bi di woote ñuy weddi mu commencé nag ci famem ci diira ñetti at ginnaaw ba yàlla ne ko fasda bi ma tu'mar wa arid anil mushrikin léegi nag jeex na léegi woowal béralal woote bi woowal ñépp léegi du sa famille yamatul ci say famille taxawal woote ñépp mu bàyyi ba diggu njolloor taxaw ci benn montagne ni leen yaa ma'shara Quraysh yéen Quraysh tey bu ma leen ni woon am na ñu leen di songu si ñu ngi ñëw ndax di ngeen ko gëm ñu ni ko waaw ndax yow yaay al amin mosoo ñoo wax lu deñ mu ni leen kon yàlla ma yónni bi mu waxee loolu nag fala jàmm gëj a amee ñu fitnaal ko bépp fitna ñu fitnaal ay saxaabaam yi àndoon ak ñoom ñu sonnoon lool ba mujj gi saxaaba yi ñëwoon fii ci Éthiopie ci Afrique yonent bi ni leen dem leen fa buur a nga fa buur boo xamante ni du tooñ waaye du bàyyi kenn fuy tooñ ci kanamam maanaam du tooñ waaye tamit diglewul tooñ du fekke fu ñuy tooñe saxaaba ya jóg gàddaay dem Habasha mooy Éthiopie ba ñu fa nekkee sax fa diir ci lañ dellu siwaat waaye ba ñu dellusee taxul coono ja jeex ndax dégg nañ ne Omar dugg na ci islam ñu daw ñibbisi waaye taxul coono ba jeex ci lañ dawewaat dellu bi ñu dawee dellu yonent bi moom jotagul ndigal boo xamante ni moo ko permettre pour mu jóge Màkka dem feneen donte nag mu ngi jànkoonteeg bépp xeetu mbugal yoo xam ni verbalement la ci ay wax yu ñaaw yuñ koy wax loolu alxuraan nettali nañ ci bëree bari nee nañ ko dof la nee nañ ko jibarkat la wax nañ ko tamit kadhabun ashir koo xamante ni daal du wax dëgg wax nañ ko lu nekk moo tax ku nekk loo fi dégg tamit doo dégg la yonent bi déggul woon alayhi salaatu wasalaam wax nañ ko lu nekk ci i'laa kalimatillah ci jotal bi yónneen bi nga xamante ni yàlla moo ko yónni mu muñ loola yépp waaye tamit physiquement mbugal nañ ko ci jël ay de pépp salte bàyyi ba muy julli ñu ko koy teg di ko teg këram ak lu nekk doonte nag amoon na ñun ko ragalee amoon na ñun ko rusé parce que rusé woon nañ ko baayam Abdul Muttalib Abu Talib rusé woon nañ ko waaye rusé woon nañ ko aussi soxnaam wala ragale woon nañ ko xaj na looloo tax sax moom mu muccoon ci yenn yi ñoom ñaar ñooñu muy baayam Abu Talib ak soxnaam soxna Khadija ñu génn àdduna ci mennu at ñu koy tuddee amul xusn atum njàqare mi ndax sallallahu alayhi wa sallam ñaar ñooñu ñoo ko protégé woon ñaar ñooñu ñoo ko aaroon donte sax baayam nekkul woon ci diine ji Muhammad nekkoon waaye aaroon na ko protégé woon nañ ko kilifa la woon ne ragale woon nañ ko xel moo tax yu bari defuñu ko bi mu génnee àddina nag ci problème li commencé di bari xeetu mbugal yi commencé di tar léegi nag ci lay jooga am wahyu dooga am ndigal loo xamante ni moo koy digal mu jógee Makka dëkk ba mu juddoo dëkk bi mu màggee dëkk bi mu fekkee baax dëkk bi ko risaala maanaam message bi dikkale am na ndigal nag mu bàyyi ko léegi jëm fu ñuy wax Yasrib ñu koy tudde léegi madinatu rasul sallallahu alayhi wa sallam wahyu ñëw na yàlla ne ko bàyyil Makka jógal foofa demal Médine dem Médine booba tamit lu bari xew na ca loo xamante ni xëy na
du yaatu pour ñu wala jotaay bi yaatuwul pour ñu waxtaane ko lu bari xew na ca mu jógee Màkka dem Médine ba mu jógee Màkka dem Médine bàyyiwuñ ko ak jàmmam parce que saxaabaam yi nga xamante ne ànd nañoo ak moom gàddaay dem Màkka nangu nañ seeni bien nangu nañ seeni soxna ku nekk nangu nga say doom ni ñi samay doomi jigéen lañ ñi samay doomi nangam lañ téye seeni alal mbugal leen ba léegi xeetu mbugal gu nekk mais ñoom itam ñu muñ loolu gisuñu dara lu dul kaweel baatu yàlla bi muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu jóge fa ñu ñuq loolu lépp xam ni xëy na bu ko yàlla dogalee dinañ jotaat loolu lépp ñu bàyyi ko fa bàyyi seeni kër gi ñu juddoo seeni baay juddoo fa seeni maam juddoo fa jubali dem Médine bi ñu demee àgg Yasrib ñu fekk fa seeni mbokk yoo xamante ni ñoom la ñuy tuddee al ansar ñu dalal leen ñu yaatal leen ñu seddoog ñoom seeni alal seddoog ñoom lépp seddoog ñoom seeni tool ak lépp dalal leen ba ñu dal ñu toog nag ñu toog fa at ñaareelu at bi biñ toogee ñaareelu at bi nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ni am na caravane moom la arab di wax xaafila olof naan ko njëgg moo xamante ni ba woon a Màkka jëm Shaam yépp na dundu goo xamante ni moom la ñu boole waa Màkka boole ko jënd ko teg ci muy commerçant yeeg ñoom ñépp ñu dajale seen alal def ko ci njëg moomu caravane boobu xam ni dem na Shaam jënd lépp loo xamante ni dinañ ko soxla waa Màkka dinañ ko soxla pour andi ko alali Màkka maanaam ci résumé daal alali Màkka yépp lu ci baree bari mu ngi woon ci caravane boobu su ko defee nag door fayu ndax yonent bi gàddaay na jógee Màkka dem Médine ak ay saxaabaam waaye Màkka lan bàyyi seen alal lépp Màkka lan bàyyi bépp di gën a metti bépp souvenir boo xamante ne am nañ ko depuis ñu juddoog léegi Màkka lan ko bàyyi Màkka moo tax yonent bi muy gàddaay dem na ba mu yàgg mu geesu Màkka ni ko génn nañ ma waaye yàlla xam na ni yaay dëkk bi ma gënal ndax foofu la juddoo fa la baayam juddoo fa la ay maamam juddoo foofu la xam parce que nit ki fa mu dëkk dafa am solo ci moom ak nu mënti mel nag kon bi yonent bi xamee ni am na benn caravane boo xamante ni mu ngi jóge Shaam mu nga jëm Màkka alali Màkkaan ca kon mu bëgg a profité ci occasion boobu nag te moom moo yey bi mu defee loolu mu bëgg a dem dabi njëg mi pour tamit teg ci loxo te bu boobaa daf koy dagan ndax dem ñoom ñoo nangu woon seen alal fitnaal leen lu mel ni fukki at ak ñett ñu leen di fitnaal di nangu seen alal ak di leen tooñ su ko defee yonent bi loolu la bëggoon a rattraper mook saxaabaam yi ñu jël njëg moomu ci ñoom waaye foofu daf ko séq ak tamit borom xel ndax kii capitaine bi nga xamante ni moo jiite woon caravane boobu ñu koy wax Abu Sufyaan day borom xel moom itam parce que ci jamono boobu ku nekk xam nga ni ba léegi du agresseur du phénomène bu bees amoon na avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na parce que am na sax ñoo xamante ni ay waykatu arab lañ la ñuy tuddee as-saaliik am na ñoo xamante ne ay waykatu arab lañ xutaawu tariix maanaam ay dokkati yoon ñoo xam ne ay agresseur lañ woon loolu lépp dañ koy jàng ci histoire su ko defee nag kon ki nga xamante ni moo yore caravane bi jiite ko yor alal ju tol noonu kon itam fu nekk dina fa jaar pour mën a dajale ay xibaar pour xool yan yoon ñoo gën a sûr pour mu jaar foofu pour alal jog yegg ci seeni borom te dara du ko laal bi mu ko defee tamit te xam na ni léegi ñoom it yokkal nañ seeni bopp noonu ko noonu mu noonu la comme dollin ci yoon bi xam nañ ni dinañ jaar côté Médina Munawwara te xam nañ ni aussi yonent baa ngi fa te xam nañ ni dañ koo tooñ parce que nit ki boo bëree tooñ da ngay mujj ragal soo bëree looy tooñ da ngay dem ba ragal parce que li yàlla naan yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim lu ni tell rek nga defa ni ci sa kaw la jëm ndax dangaa bëri looy tooñ loolu moo leen dal comme ay tooñkat lañ te dañoo saay-saay ñu daal di yónni koo xamante ni moom itam moo leen di xoolal ba xam am na ku
bëgg ku leen di bëgg a pexeel ci seen caravane boobu ak alal juñ yor. ci la ñuy dox di kooku di dox ba xam ne yonent bi tamit génn na pour dogaale leen ci la ko informé Abu Sufyaan moom itam mu andi benn stratégie boo xamante ni dafa changé yoon wi nga xamante ni fa la waroon a jaar pour dajeek yonent bi ak ay saxaabaam mu changé yoon. en même temps tamit ci la yonent bi jot na ndigal loo xamante ni ndax lépp ndigal la. moom lépp ndigalam la doon xaar jóge loo xamante ni mu ngi bàyyeewoo ko ci kaw asamaan Jibril alayhi salaam andi ko ci moom ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa lépp lu mu def rek yàllaa ko digal yàlla digal ko tamitam ni ko kon fayu jot na dóor fayu uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir léegi digal nañ ñi nga xamante ni dañ leen a tooñ wala digal ne ñi nga xamante ni dañoo bëgg a xeex ndax dañ leen a tooñ yàlla dig fa tamit ni la leen dina leen dimbali loolu tamit gën a ñimeloo jullit ñi moo tax ñu continuer dox jëm ci teen boobu ñuy tuddee Badr mujj gi place ba ñu koy tuddee Badr moo tax xeex boobu tamit ñu koy tuddee xeexu Badar ndax ca place ba mu amee woon ci teenu ndox boobu mu amee woon. suñ taxawee foofu tuuti nga xool ñu seetlu fa tuuti nga jóge Medina al Munawwara dox lu mel ni 150 kilomètres ndax diggante Medina ak Badr noonu lay xaw a toll 150 kilomètres ba pare yaa ngi woor du premier jouru koor du deuxième jouru koor mu ngi nekk ci 18e jouru koor foofu nga xamante ni diggu koor nga xam ne njóobeen yépp dañuy jeexal dañuy épuiser seen doole yépp jeex na foofu la xeex boobu amee woon nga jóge foofu dañu daw Medina ba jëm Màkka ma am lu ma waar ma ne xoolal rek sallallahu alayhi wa sallam diggante Màkka ak Medine daanaka 450 kilomètres ci jamono booboo xamante ni waruwaay bu gaaw amut fas amoon gëléem moo amoon ci désert boo xamante ni ndox amu fa nit di fa jaar ba pare maanaam jaaru fa ak teeyu bakkanam jaar bi yépp da doon nëbbatu yow léegi nga fay jaar ak ay bus yu climatisé wala nga fay jaar ak avion ba pare masaafa boobu maanaam distance bi ba léegi day gudd ci yow nga jaar fa ak bus bu neex sa léppang sa lekkang fi te distance bi day gudd da ngay toog ba mu yàgg ni fii sori na ma ne xoolal sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay di jóge Màkka di jëm Médine mu dox lii yépp te dox boo xamante ni bu doon daf koy dox ci teeyu bakkenam di dox sa di noppalu nu mu ko neexee di waraat nu mu ko neexee di lekke nu mu ko neexee waaye loolu lépp amu ci daw boo xamante ni wala dox boo xamante ni dangay ànd ak nëbbatu dafa ànd ak tiit di xalaat ni chaque instant dinañ ma dab kon sallallahu alayhi wa sallam loolu boo demee ci béréb yooyu sax danga fay jàngaate lu baree kon Badr ak Médine noonu lañ mel jege yoon te wuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jot na ndigal kon pour xeex ak ñoom parce que woo nañ ko façon woo bu nekk faalewu leen comme jot na ndigal pour xeex nag ay wote asamaan di wax yu wàcce na ci jóge ci asamaan kon léegi war na am nañu ndigal pour xeex ci leen ñëwee ba Badr nag taxaw fa xaswatu Badr wala makaan boobu place boobu ñuy tuddee Badr ci lañ fa taxaw ñu taxaw am taxawaayu seetlu beneen bu ñuy taxawee foofu mooy foofu yonent bi dafa doxalal benn doxaleen boo xamante ni moom la ñuy tuddee shura moom mooy waxtaan shura mooy diisoo yàlla day wax ni wa amruhum shura baynahum bokk na ci qualité bu jullit di yor maanaam mooy diisoog ñi nga nekkal diisoog ñi ngay liggéeyal diisoog sa soxna diisoog say doom diisoog say collègue ñoom ñëpp nga diisoog ñoom ba am loo xamante ni dafa concret nga doog a jëfe kon yonente bi ci xaswatu Badr ba léegi daf ñuy jàngal foofu diisoo concertation parce que bi mu ñëwee ba foofu dafa avant muy ñëw ci place boobu ñuy tuddee Badr am na beneen place bu mu njëkk a campé bu mu njëkk a dal benn saxaaba laaj ko ni ko ndax place bi
ndigal la bu jóge ci yàlla wala sa ijtihaad na shaxsi la maanaam wala yow rek yow yaa ko gis wala sa gis-gis la mu ni ko sama gis-gis la mu ni ko bu dee sa gis-gis kon fii du stratégie bi nañu continuer tuuti ci la ñu dem ba Badr mu ni ko fii la kon boobu yonent bi xaswatu Badr mu ngi doxalee mu ngi doxal ci saxaaba yi wala mu ngi jël ci xelu saxaaba yi ak seen xalaat di ko jëfee foofu ba léegi daf ñuy jàngal ni moom la yàlla yónni certes naam waaye jëlul lépp téye ko ci ñaari loxoom da daan jëfandikoo seen xel lu baree bare kon foofu dafa am solo. Troisième chose bi nga xamante ni mun nañ ko jàngat tamit ci xaswatu Badr mooy al axzu bil asbaab nag mooy li ñuy wax yàlla bay sab tool wala ñuy wax naan sabab lu leen te bañ a sukkandikoo yëngu ya mooy diine islaam yàlla moo ko yónni Seyduna Muhammad muy dëgg kon xaj na moo ko inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun ñun ñoo wàcc alquran ñun ñoo koy aar xëy na yonent bi bu ko neexoon mu dégge noonu toog mook saxaaba yi déedéet waaye dañoo sabablu moom mooy lan mooy biñ leen xatalee biñ leen sonalee ba ñu génn dem wuti doole arrière pour mieux sauter loolu lañ def génn ba dem Médine pour gën a am doole pour gën a lawal woote bi pour renforcer seen doole lu ñu def dañoo génnaat nag war a jaamaarloo ak ñi leen génne woon ak ñi leen tooñoon ak ñi leen nangu woon seen alal mooy ahlu Makka noonu lañ def pour jël àq bi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom kon tooguñu rek ni yàlla waaye dañoo génn jël jaasi fekk ñu woor bàyyi njaboot gi gannaaw dem xeexi ci yoonu yàlla kon al axzu bil asbaab nit du toog rek ni yàlla lépp yàlla dëgg la naam waaye da ngay sabablu kon ñoom dañoo sabablu ci xaswatu Badr ba pare nag nekk lim bu néew a néew ñuy 300 et quelque ñenn ñi naan 313 ñële nekk 1000 kon ba pare 1000 yoo xamante ni am nga ngànnaay am nga waruwaay am nga force am nga lépp ci 300 yoo xamante ni xëy na waruwaay yi matul jaasi yi matul dara matul waaye foofu day tekki ne rek lan moo am solo mooy azima mooy dogu mooy yéene loolu rek moo am solo moo tax looloo tax ñoom ñu gañe yéefar yi nga xamante ni woon wala ahlu Makka yi nga xamante ni woon 1000 lañ kon 300 gañe na 1000 yoo xamante ni dañoo seen lépp a mat waaye kon lu tax ñu gañe leen kon doole taxul ñu gañe leen kon dogu ñoo tax ñu gañe leen kon gëm-gëm moo tax ñu gañe leen kon loolu it mën nañ cee jàngee ni ka lim amul solo maanaam téeméer ñaar téeméer ñett téeméer ay lim judul jeex amul solo waaye mbooloo lu ñu néew bu ñu amee objectif bu ñu amee azima bu ñu amee bokk bëgg am vision bu sori dinañ dem waaye lu ñu bari te loolu nekkul ci ñoom kon day mujj tas rek lu ñu dem fenn kon xaswatu Badr bépp mbooloo tamit war nga ci mën a jàngee loolu bu ko defee nag bi ñu dajee 313 et quelque wala 300 et quelque wala 313 comme yi ñu wax ak 1000 bi ñu dajee koroog bi ñu yàlla defee ñu daje ci xeex Badr boobu yàlla jox jullit ñi ndam nag xaj na tam bu nu ko temps bi mayoon ñu wax ci lu baree yàlla dimbali na leen ba wàcc ay malaaka yi sax ñu xeexle leen kon ñoom ñoo commencé bi ñu commencé ndimbalul yàlla ñëw fekk si leen kon nit ki da ngay commencé su ko defee yàlla ñëw waaye doo toog rek di xaar yàlla du wàcc di xeexal kenn kon ñoom ñoo jógoon jël jaase xeex lañu kon situation jullit yi fu mu toll nii war nañoo jël ay tirer ay leçons ci xaswatu Badr surtout aspect boobu mooy di jóg di jéemal sa bopp di jóg di defal sa bopp waaye doo toog rek di ñaan yàlla ba ñu dalee ñaan yàlla yàgg na ba ñu dalee ñaan yàlla mu dimbali ñu ci suñuy noonu yàgg na boobu ba léegi daanaka gisaguñu lu ñu mën a wax donc kon war nañoo changer stratégie changer doxalin su ko defee ñu roy ci
minorité bi nga xamante ni ñoo àndoon ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeex tey ba islam taxaw. kon xazwatu Badr bokk na ci xazawaat yi nga xamante ni wala xeex boobu bokk na ci xeex yi nga gën a xam ne ñoo ëpp solo ci islam ndax tey ñoo taxaw xàjjale dëgg ak neen. xeex boobu ci la jullit ñi xamee ñan ñooy ñun, yéefar yi ci lañ xamee ñan ñooy yéefar yi maanaam ku nekk ci nga xamee sa bopp. parce que des fois fekk laalante amul kenn du xam sa morom ci lañ ko xamee ci la islam commencé tamit di taxaw di samp ci la islam commencé tamitam di gën a yaatu ci xaswatu Badr. jullit yéefar ñi nga xamante ni ñépp déggoon nañu leen wala kuffaaru Quraysh ñépp déggoon nañ leen déggoon nañ seen jaloore déggoon nañ seen doole ci nañ daanoo nërmeelu ndax duma yu metti yuñ leen duma jàpp ci ñoom ay jaam yoo xamante ne matoon nañ 70 ay jàmbaar yoo xamante ne yonent bi daf leen a jàpp ay jaam andi leen Medina ba pare jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet. kon jullit sa noon sax islam da lay dénk nga jëflanteeg moom jëflante bu rafet ndax ku nekk chaque jour rek mun nga profité ci keneen donte sa noon la nga profité ci moom. dañuy wax ni noon bu am xam-xam moo gën xarit bu xamul dara maanaam noon boo xamante ni da am na xam-xam moo gën xarit boo xam ni ab jaahil la. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nan la jëfaranteeg asraay mooy ñooñu nga xamante ni jàpp na leen ci xeex bi ku nekk da ngay jàngal fukki xale yoo xamante ni ci doomi jullit ñi la da nga leen di jàngal ñu ba ñu mën a liir ñu mën a bind. su ko defee loolu moo doon sañ jot ñu bëri noonu la ñu jotee seen bopp ci xeex boobu. kon xeex boobu daf ñuy wane ni que ay nombre yi nga xamante ni ñoom lay nit ñi di fondé pour def benn association pour def benn kuréel pour def nangam ak nangam su ko defee nombre boobu amul solo bu baax li ëpp solo moom mooy li leen di motiver pour ñu taxawal dara su ko defee loolu dinañ ci mën a am ndam. kon jullit ni noonu lañu amee ndam 313 yooyu noonu lañ amee ndam ci 1000 personnes yooyu. su korog jour boobu moo tax xeex bu amaat ginnaaw Badr lay fayul maanaam xaswatu Uhud bi ci topp ci 3e année ci gàddaay gi mer la vengeance la ci duma yu metti ñu leen duma lañ fàtteegul moo tax ñu taxawaatal beneen xeex muy xaswatu Badr. kon xeex bu amaat ginnaaw xeexu Badr rek am nga liaison ak xeexu Badr. kon xeexu Badr ci la islam siggee xeexu Badr ci la jullit ñi xamee ban dayo lañu am mais yéefar yi tamit ci lañu xamee ni jullit ñi ban dayo lañu am ba ñu bàyyi leen xel. loolu mooy xeexu Badr bi nga xamante ni amoon na ci 18e jour ci shahru Ramadan ñuy wax ni bésu lëndi la ci place bu naan Badr jullit ñi tàmpoo fa ak yéefar yi ba jullit ñi am ci ndam yàlla kawel baatu laa ilaha illallah ba tey. donc kon ba tey ji xaswatu Badr li tax l'islam sax ba tey participer na ci koroog jullit ñi jom jin fa wane fulla jin fa wane ak njàmbaar giñ fa wane. loolu mooy xaswatu Badr aussi ñu ciy jàngee ni ka ku nekk war ngaa déggal ka la jiite koroog déggal nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi déggal leen aussi ku nekk déggal sa morom ba tax nga ñaay loolu am. kon loolu moo doon xaswatu Badr ci tënk rek ñu leen di tàggu di jeexale fii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana yaramal